mën a mucc mooy faw ñu yore ay jikko yu rafet te di ko jëflante te di ko doxlante te dara tax lu dul ngëm yàlla tax képp ak fas yéene ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne yor na jikko yu rafet yooyu ba tax suñu borom tànk ko ci jikko yu rafet yooyu loolu rek mooy mën a dundal ak mooy mën a tax àdduna jag waaye du leneen na doon maanaam aw yet mun na tax ñu dox ci jikko ju rafet ndax su yet wa làq ñu dox ci leneen ñu bokkut ak nañ war a doxe aw dara lu mën a tax ñu dox ci jikko yu rafet mënut a am lu ngëm yàlla bi wér goo xam ne moo ñuy soññ ci jikko yooyee ak fas yéene roy suñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi nga xam ne nekk na ci jikko yu rafet yooyee ba tax suñu borom tax suñu borom tagg ko ci mel na ko ci ni mu ko ci melale yàlla suñu borom gën a dimbale nag bañ jikko yi nga xam ne ak jëflante yi ñuy jëflante suñu diggante na yàlla képp tax te ak fas yéene roy ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te bañ a doon loo xam ne ay intérêt yi tax wala ay gis-gis wala bokk
Assirou TV tey ji ñoo ngi fii ci juma boobule di Masalikul Jinam ñu jàkkaarloo jëmm ju sell jëmm ju tedd goo xam ne miin ngeen ko ci écran yi wax dëgg neex yàlla di def émission yu am solo sang bi nuyu naa la. waa kay noo ngi lay siyaare bu baax sama waa ji di nuyu mbokki waa Assirou TV gépp di leen ñaanal jàmm ak sutura ak tawfeex ci barke weeru tedd wi ñu nekk. ndeysaan moom daa baax rek tey sang bi bëggoon nañ xam sa julliteeg jumaa ji ñu gis ni suba la gàmbu buñ ko waxee ñëpp seen xel dina dem ci yonent bi waaye itamit yonent bi ñëpp seen xel bu ci demee rek ñun ñëpp suñu xel dina delluwaat ci suñu waaja Cheikh Ahmadou Bamba ñu nekk ci jumaa ji nga xam ni boo ko tuddee rek sa xel ci moom la jëm tey ban mbégte nga am ak ban yëg-yëg ci sa ñëw julli ci fii. waa xanaa sant yàlla rek ndax man yàlla dogal na murid laa bu féete fii ci Ndakaaru yàlla dogal na ajjuma bu jot fii laay jullee bu dul gàmm gi itam ajjuma bu jot fii laay jullee te loolu yàgg na li jiitu jumaa ji taxaw sax biñ koy liggéey sax fii lañ daan jullee ndax dañoo bokk ci murid yi nga xam ne dañoo jege fii te ndigal li mooy foo fekk mbooloo di ko def rek nga defandoo ko fa ak ñoom te kon xam ne gàmmu Sëñ Tuubaa sunu yaakaar moo nu ko digal daal di wax na tax simho bi sunnati yaquduna lil jannati bis diyaadi millati lil muxlisin muasami képp koo xamante ne bii yaa ngi koy def te di ko teg ci sunna dina la wommat ba yóbbu la aljannatu kon loolu ndigal la doon ci ñun loo xamante ne bii sunu sang moo nu ko digal muy Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam kon gàmmu moom murid boo gis ne mi ngi màgg rek na nga jàpp ne murid baa ngi gàmmu murid yëpp ay gàmmu waaye sëriñ bi daa joxe ndigal na foo mbooloo moo fekk ñu koy defal na nga ko defandoo ak ñoom. ndeysaan xoolal kàddu yu rafet yooyu rek fi mu ne nii su ma la doon laaj comme que suba la gàmmu looy digal mbokku taalibe yi maanaam. xanaa ñoom ñëpp ñu ñëw gàmmu si rek te teg ko ci sunna te it loo am rek nga daal di ko ci def ndax sëriñ bi nee na ku ci def sa benn dërëm sax suñu borom dana la ko fulal dafa la ko ay tiyaaba yu bare kon nanu gàmmu si te indaal ay xéwal yi gàmmu na ñëpp gàmmu si rek te indaal ay xéwal yoo xamante ne bii ci la ñuy gàmmoo te xam ne daal nañ ko teg ci ndigal rek tax si moo bi sunnati daal yaquduna lil jannati bis ndiyaadi millati lil muhsin muasimi loo xam ne soo ko defee te teg ko ci sunna suñu borom yàlla mën na la cee yenkawale aljana jar na góorgóorlu ba sonn te génn guddi rek la. sëñ Saliou Mbacke itam daan wax ne
ëpp naa yemale ak guddi gu ko jiitu ak guddi gu ci topp maanaam ëpp naa yemale guddik tey gi ak guddik dimanche ji ëpp naa yemale maanaam guddi la goo xam ne yemut ak genn guddi bu ko kenn yemale. ndeysaan kontaan nañ ci kàddu yu bu baax a baax looy tàggatoo ak tamit looy wax waa Assirou TV nga xam ni ñoom tamit taayuñu ci liggéey lii di nga xam ni mooy liggéeyu sëñ bi. waaw xam nga Assirou moom li tax mu am solo mooy yéen seen turu ki bii li tax mu am solo mooy sëñ Tuubaa bi muy dem ci géej gi xasida gi la bind. bind Assirou ma'al abraari hiina Assirou wasanna lay daa anni hunaaka Assirou daal di wax ne mi nga ànd ak abraar yi di tukki maanaam ñi nga xam ne tukki bu war a demee ñi nga xam amoon nañ Assirou moo taxoon seen xel di dal ñu xam ne sëriñ bi moom xam na fi mu jëm te it ñi mel ne fi mu jëm nit ñi di ci dalal seen xel loolu rek mën naa tax seen télé bi jëm ca kanam ndax mboolem lu nu am ci tukki bi lañ ko amee te sëriñ bi muy dem la bindoon ak xasida gi suba nag gàmmu gi na ko ñëpp waajal danañ fi jàng jës bu maay bu mu xaddim ak barsan diyu jàng ko xasaay itam danañ fi ñëw dana am conférence dina am benn dana am xewal mën na mbokki taal bi yëpp ñëw danañ fi gàmmu daal ni nga xamante ne moom lañ ko sëriñ bi digale ndem som na yàlla incha allah rabbi kon ñu déggandee ko noonu mbokki Assirou TV defe naa suba mun ngeen ko xaar fii ndax ñun waa Assirou dinañ ànd ak ñoom ci liggéey bi bu ko defee léegi ñu tàggatoo ak yéen ay ca jërë ngeen jëf cliquer leen ci bouton bi di abonné lépp lu dugg rek di ngeen ko am